Alaaji Serigne Mbaye maa ngi lay nuyu. Alaaji Mbaye Balla maa ngi lay fay. Alaaji Serigne Mbaye ba xam nga ni njàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne. yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu de di ETDR établissement Touba Darou Rahman loolu nag mooy travaux de bâtiment BTP et génie civil. ay génie civil ma tegal la ci fourniture de matériel prestation de service loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def. et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii macha allah mooy tout fini li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi dañ koy def ci néew di doole. mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman boo yoree sa terrain nul maanaam nga yor sa terrain amul dara nga ñëw ñu jaaree terrain defal la plan bu mucc ay tabaxal la ba mu yegg Serigne Mbaye jox la sa caa. dégg naa dañ leen réflexionné. loo bëgg ci wàllu loo bëgg ci wàllu réflexionné boo ñëwee gis établissement Touba Darou Rahman ñu defal la ko nii. dégg naa dañuy defal ay plan. xam nga lu ma ci gën a nekk bu la joxee dal ba mu la jox ci kàttanu yàlla heure boobu bu jotee day ñëw jox la sa caabi. foo mën a nekk muy Paris muy Suède muy Italie muy Espagne muy Bruxelles muy Genève foo mën a nekk partout moom même aux États-Unis boo contacté établissement Touba Darou Rahman lu bëgg dana la ko defal. numéro bi. 33 824 57 43 wala nga woote ci 77 575 50 25 kon nag établissement Touba Darou Rahman. jërëjëf mbokk yi mbégte kontaante bu baax a baax si ñi ñuy topp ci ETDR Média di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm di leen nuyu di leen wax comme ni nga ko waxee rek actualité ak programme bépp bu nga xam te moo intéressé lamb rek dañ ciy nekk jëli ko jox ko ñu ñuy suivre dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo di wàcc en temps réel bu ko defee ngeen mën am saa su ne maa ngi ak suma papa père Abdou Bakhoum ku wax Abdou Bakhoum nag suñu xel dem ci Pikine waaye muy ménager bu nga xam te ne mi ngi ci biir lamb di ci baywaar di ci liggéey bu am solo ku ne xam ne nag Pokola jëm na ci wàccaay jëm ci programme mu war a nekk le 21 janvier digganteem ak ki nga xam te ne bi mooy Talfa gamer bi moom mooy ménager Pokola Baldé dañ koy nuyu Aliou bàyyi ko mu nuyu ñi ñuy suivre su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi père Bakhoum maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar. merci beaucoup maa ngi lay fay di nuyu waa ETDR yëpp nag di nuyu surtout nag DG président Kandji ak membre yëpp ñoom Gora Ndoye ak ñoom Djili Wade ak Mansour Diop ma jama ak Zallo Boy Kayre xam nga nag waa ETDR dafa am famille lamb lañ jël rek boole leen nag ci benn panel bu neex boo xam ne bii lamb rek ci lañuy waxtaan di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaan yàlla itam sama borom may ñu wér a tawfeex. père Bakhoum bu Pikine père Bakhoum bu partout laay wax. waaw xam nga juddoo Bawol nag màggee Ndakaaru fi ma màggee mooy Pikine yàlla dogal mu am fi ay soxna am fi ay tuut tànk ñu juddoo fi ba pare waa Pikine itam di ay nit ñi ñoo xam ne ñi vraiment bi ma dëkk ak ñoom ba léegi rëccuwuma tax ma dëkk ko dëkk ak ñoom waaw ci wàllu dëkkandiin ci wàllu waxiin ci wàllu doxaliin loo xew la ñu necc loo bëgg ñu necc vraiment dañuy sant yàlla ba wax di ñaanal Pikine yàlla di def ndam yu yaatu di fi wasaare bi xewal wasaare fi jàmm ak salaam ñoo ko ñaan ci tundu Pikine di ko ñaan nag ci yeneen tund yi ndax waaye bala ñu dem ne dañ ko ñaan tundu Pikine ndax borom Njaay kat daf ne ne boo duggee ci gaal bul gaal gi bu kii da bul mucc da nga na ñaanal gaal gi mucc bu gaal gi muccee rek ñëpp mucc kon nag ci loolu rek laa ñaanale waa Pikine di ñaan sama borom xale yi fi nekk itam di bëre yàlla may leen ay ndam ñi fi am combat yëpp nag yàlla may leen ay ndam ñi ci amagul combat yàlla may leen combat bu ñu amee combat yàlla may leen ci ndam. yaay ménager Ama Baldé yaay ménager ki nga xam te mooy Pokola Baldé Pokola jëm ci combat le 21 janvier digganteem ak Talfa tey ñëpp ñenn ñi ñu ne combat bi lan moo leen ko jëlloo Pokola ci mu jógee ak Talfa ci la mu jógee lu tax ngeen jël combat boobu xaalis la wala. waaw du le 21 le 12 la. waaw le 12 janvier. ci kattanu yàlla day ñaan yàlla rek yàlla may ñu yegg ci ak jàmm yàlla ndam yi mu ñu ko doon ñaan mu koy may yàlla na bokk ci ñaan yi yàlla na bokk ci combat yi di ñaan yàlla it kattanu yàlla ñaari mbër yëpp wér ndax bu ma ko ñaanalee Pokola rek mën naa ko ñaan adversaire am ndax ñaari mbër yi bu ñu wérul du ñu mën a bëree ñaari mbër yi bu ñu atal du ñu mën a bëree di ñaan it ci kattanu yàlla xam ne suñu kilifa yi nga xam ne ñi ñooy jiite ci àdduna ñu xëy na ci yu bëree bëri yoo xam ne mën naa ne tey jii
ku ci jàq ñoom ngay seeti kon dañuy ñaan yàlla ñoom itam ñu jàppale xale yi rek luñ ci mën kenn du lay kattan bu laajee ñu woo la waxtaan ak yow woo la waxtaan ak yow bu laajee itam ñuy waxtaan ak sa famille waxtaan ak sa yow ci biir famille ndax am na loo xam ne lii gor boo ko waxee ak moom ba mu dégg ko jàppal naa ne nga tàttangal ko ci déglu ko ci mu wax nga delloo si ko waa tegal ko ci raay bi boo jógee di nga jaar ci yoon di gërëm ñëpp rek di wax rek ne sant nañu yàlla bu baax nag ndax itam boobaak léegi ñoom ñaar du ñoom ñaara fii bëre waa kër gi ñi fi bëre bëri na ñu wax dëgg yàlla Pikine itam ñi fi bëre bëri na mais boo seet doomu Pikine yëpp laa boo ko yemale ki ne ci écurie bi ak ku nekk ci écurie bi ki ne ci kër gi ak ku dëkk ci kër gi moom daal boo dee doomu Pikine moom damay ñaan yàlla foo bëre yàlla may na ndam loolu daal du dara sax bu Pokola wala Ama mais ñoom Jacob Baldé fi ñoom Babacar a ngi fi te ñoo ñëpp ba ñuy judd sama kanam la ñu juddoo ma doon ànd ak papa Baldé mi jur Jacob Baldé di ànd ak nijaay Pokola mii muy Jules Baldé papa Baldé kumba mii di yaay Pokola man bëre naa ko mbapat te jigéen la bëre na mbapat bëri na mbapat mais loolu exclusivité la yow Aliou loolu kay boo wéeteeg moom laaj ko bëri nañ ko mbapat li wétti woon nag dañuy ñaan yàlla rek ci kàttanu yàlla yóbbuñ ci bés ba yàlla moo ñu dam mu bëri xadar waaw mais mbër doomi Falaye Baldé nag ba amul xadar ci làmb wax dëgg yàlla loolu day dar naa laajaat sax mais li gars yi wax combat bi xaalis moo leen ko jëlloo wala lan la li xaalis mooy lan xaalis boo xam ne bii non du xaalis bu bëri déedéet combat bi ñun suñu frère day Baye Ndiaye de passage maa ngi koy nuyu di nuyu Abdou Assane Ndiaye ñoo ko Baye Alek ñoom Masata ñëpp ñoo ngi leen di tàllal suñuy loxo di wax rek ne ñun ak ñoom benn lañu. bu ñu fay doon dara Pokola itam ñoom ñu bëgg combat bi dañ ci taxaw ndax ñoom suñuy nit lañu démb ak barki démb ba ñu tëggagul lamb lañu nekkandoo woon bu dégg bëccëg di toog di waxtaan di àndandoo di sax ay teraanga kon bu yàlla dogalee mu bëgg combat bi fekk Pokola bëggoon na combat bi bu yàgg mais bi bëggoon na ko bu yàgg. laaj ko mu tendeefal dem bëri ji daanu comme balaa Pokola continuer ci ay victoire am continuer ci ay victoire ba bi muy bëreeg si Liss Thiago gis nga ko ni mu demee yàlla dogal mu am ca ndam moom mu dem bëri jég Youssou Ndour daan ko bu dellu si waatee nañ dañoo bëgg a bëreeg moom ñun booba sax bàyyi nañ ko ginnaaw suñu xel bàyyi nañ ko ci gannaaw parce que raw nañ ko ba pare mais li wërtu wóor mooy bi ñu dellu si waatee toog suñu kër Baye Ndiaye taala otom ñëw waxtaan ak ñun ñu war a waxtaan ñu juboo trouvé ay solution xamal ñu ne ci kër gi laa bokk ñun ñu bokk alburax bokk fépp bu ñu waxtaanee ba juba rek bu doon ñaar dërëm baa ñetti dërëm rek ñun d'accord ci dañ ko koy bëreel mais du xaalis wala du dara du xaalis dara ngeen xale bi boobu ban la Talfa waaw barki démb la jóge ci defar rek ñu jóge ci victoire mais si ngeen ko xam ngeen lim mëne non man moom xam nga bëre moom am na loo may woon ci bëre dóor danaa la gëm à 100% mais am na loo xam ne ba ma ko woon ci bëre dóor pour ma gëm ne day jafe xëy na nag am na lu mu mën xëy na mais man naar jàpp naa man sama mbër am na lu mu mën waaw kon yow moom lu la wan kon dalul sa xel non man du man la koy wan xam naa ay adversaires yi mbër yi da ko doon war a wan soo leen ko wan ba ñu daan ko xëy na loolu mais ndax li mu wane tiitalu la wala tiital na la déedéet ku bëre barki dem boo daanu mais daanu moo ci bokk kon moo tax nag fi mu nekk day ñun dañoo daanaat ba yegg si fi mu yow waaw pour mu leer parce que bari na tey ci mbër yu ndaw yi ñuy wax fii tey amul benn mbër mu ndaw muy taxaw fii bëri tey ji actuellement nii ñuy lim xale yi gën a nekk en vogue taxaw te boo bokk Pokola 4 grands combats nga bëri ko ak ñaari combat spécial la muy 6 victoires yu tegaloo si loolu du boy yi ko def du Talfa mi du kenn mais ñii di wóyoo sax roi des arènes mënuñu ko amuñu ko day def te combat mu jël ñu ne tey mu dee waaw gis nga ko loolu leer na xam nga ñun ki ñuy bëreel ñi ñu bëreel fi ñu jaar ba yegg si fii ñooñu Talfa ñi mu leen tàllal loxo mais nag gars yi ne est-ce que tamit doo leen juum ci jël bi ngeen ko jël est-ce que Talfa tamit du feree na seen yoon non moom kay moo war a juum te dana juum moom Talfa waaw moo war a juum te day juum bu soobee yàlla kon su ma la dégg kon fu mu dugg kon baaxul moom xam na ko li taxoon ñu ko koy tere combat bi xam na ko waaw ay nijaayam ak ñooñu danañ ko tere xam naa daa dem ba ci biir rek comme affaire am doxul loolu taxoon mu defee noonu yal na fi jaar gën a ñàkk a dox rek jaar fa gën a doxadi gën a taxaw waaw ñun daal bu soobee yàlla bu ñu ko bëree daan ko daal ba pare waaw bu ñëwee nag ñu jéem a seet nu ñuy waaye daal li wér te wër moom ci kàttanu yàlla ñoo ngi ñaan yàlla bu ñëwee ñu duma ko daan ko mais est-ce que Pokola Baldé du téye ci adversaire bi moom ak ay entourage am téye xam ne ki muy bëreel macha allah dafa mën a bëree ba pare ay mag dañ ko ëmb di ko indi noonu ñun xeebuñu benn adversaire yéemuñu it benn adversaire xam nga xeeboo yéemoo loolu la xeebuñu kenn yéemuñu kenn
bu ñu bëree ba def bëri sax dinañu bëri ci yoon teg ko ci temps yoon ñëw bëre ñaan yàlla tal suñuy loxo yàlla may ñu ndam boole kook it ak lu mën a xew dinañu ànd ak suñuy bokk ñëw bëri si déglu suñuy mag déglu suñuy kilifa ci làmb déglu ñi nga xam ne suñuy rakk lañu déglu ñi nga xam ne ñii bëri nañu ba bàyyi bëre ndax Pikine dëkk la wax xam ne bii doo bari na ay champion kon nag li wértu wóor mooy ku ci bëre ji ñi nga gis ak ñi nga gisul ñëpp ñi ngi toog fi barab di ñaan di souhaiter mbër mi am bon victoire loolu dafa rëy. moment bi ñoo gisee Pokola Baldé état de forme bi ak moral bi baax na wala. waaw mais loolu c'est normal loolu man su ma gisoon ne nekku ci dara du ma ñëw taxaw fi sax di wax wala dara li wérte wóor mooy waaw li ci kanam rawul bët fi lekk la duus yàggatul bu soobee yàlla bu ñëwee ba ci digg bi di nga xool. mais nag seen diggante ak Parcelles nag du yomb de daawul yomb nag mais bii sax da cee rawati nag ndax Pokola Baldé digganteem ak Talfa Franc ak Ama Baldé Mbacké Faye soq bu ndaw père combat yooyu dafa doy waar ci yéen de. waaw Pokola moom mburu Parcelles mosu koo daan. dóor dafa ñaar ñu nelaw. waaw kii nag Serpa ñoo ñëpp ñu ànd ñëw. waaw mais ñoom waa Parcelles lañ ne ndax ñoom du ñu bëre ci seen biir. waaye daal la mu fa am ci ay ndam mat na 4 ba 5 moom itam noonu la def mais ne moo doo ko fa daan ci waar la ko daane waar. mais père daa mel nag ba leen jël boobu nangu ko. waar lañu ko daane lañu ko xañee li wétti wóor mooy te def na Parcelles loo xam ne lii loxo sàngu ko moom. déggoo li ma wax waar daal la mujj am ci moom ñun ñi fa daan ñëpp yóbbuñu la waar dañoo ñëw bëre yow daan la waaw. Franc xale bi dafa bëri doole de njaago or bi. waaw ki ëpp doole daal ci àdduna te ñu jàpp ko mooy jël waa Asal Kamal dañu ñaan ci bésam mu ànd ak ñun ñu am ndam ci moom bëreeg moom daan ko jële bu ñu neex lañu bëgg. ana Amadou Baldé la nga ci piko paako. waaw loolu day moom xam nga ne yaa ngi nii ci buntu këram xam naa du ñàkk ci kanam tuuti da nga gis ko. mi ngi Sénégal. waaw. père gars yi ne Ama Baldé est-ce que mu ngi Sénégal est-ce que ñu mën a topp ci heure bi li mu lekk. ñibbisi na bu yàgg. waaw. kon bu dul nag pare ngeen. yàgg na. xel dal na. bu baax. yéen a ngi bëri ku bëri doole nag. kookal la li ma lay wax léegi da ngay bëgg ki dee. séntu asamaan xajal moom puusal ma jàll. jarul boo xamante ne puusal ma jàll ma xool. déedéet dañu ñaan yàlla kay ci kattanu yàlla ca bés ba. incha allah yàlla ànd ak ñun. ndax man tamus muccet ba am ëpp doole Ama Baldé. mënut a nekk non loolu mu xel xalaatu ko. waaw xool Ama Baldé Gris Bordeaux rek nga xool film bi nga xool Franc ndax kii mën naa ëpp doole Ama Baldé dem déet loolu rek la. Modou Lo le roi des arènes barki Demba Ndiaye la génn ci combat bu rëy digganteem ak Siteu ñaari fan la noppaleku nee na mi ngi ci préparation Franc ak Ama Baldé pour jàppale Franc pour mu am ndam ci Ama Baldé. waaw mais moom loolu defaram la rek loolu ko war na parce que bu amee combat ñoom dañu koy jàppale bu fekkee daa war a fay ngor. daa war a ànd ak ñoom gore nag ànd ak ñoom ba ca bis ba ñoom ma duma leen daan leen. waaw parce que moom itam xam nga loolu moom jarul wax. parce que préparation yi mu doon def yëpp pendant 5 ans di ko daw. Ama xëy na Franc du ko def. itam combat Ama 2019 ba 2023 5 ans la. di ko daw rek. mais dama lay laaj on dirait lan la sa diggante ak Modou Lo. dara. parce que daa mel ba léegi nangalagul Modou Lo de père. non du question nangu sax ndax bëriwuma moom mooy bëre. waaw mais sa communication. non du communication lu wértu wër mooy daal damaa jàpp ne ci kàttanu yàlla. moom daa war a ànd ak ay mbërëm ñëw. ñu yóbbu suñuy mbër ci kàttanu yàlla. ñu wan ko ne ko duñu moromam ki yow mi doon seen patron. da ngaa daw 5 ans bu ñëwee ñu duma ko daan ko su bëggee la yéexee jóg wax rek barki ne bu rek moom laay waxaat. mbër bala nga ne maa mën mbër yi fi nekk wala maa jaaf lii. da ngay daan mbër yi aller retour wu daan leen ñoom ñëpp ñu wan ne yaa fi man. kon yaa ngi xaar loolu yow aller retour. loolu moom du ko def mukk ci àdduna. moom Modou Lo du ko def xalaatu ko sax. ndax xale bi mu yor màgg na fi ñu toll muy Franc. te xam na ne Franc gëm na ni Franc day daan. non waaye itam Modou Lo moom gars yi dañu ko bëggoon a doon sax am na ñu ko bëgg a doon Parcelles. doon la. waaw. kurpeñ ya fa tàkk ak ña fa lañ fa wax yëpp. yow seetaanoo ko waaye ñun seetaan nañu ko. ñi ko bëgg a doon guñu ko Modou Lo deegul de. doon la nag ci roi des arènes wala dañ ko wan bëgg a wan rek pour mu daanu ñoom ñu taxaw fa. biir Parcelles. ay du jeex yow itam daxuma laa jàng. père nag loolu yëguma ko waaw xool vérifier bu baax rek. di nga ci gis loolu yow journaliste nga xam nga la fa nekk da nga xool lamba rek xoolal site yi ci combat bi après combat bi mu jàllee kurpañ ya takk ca biir géew ba siège ya ñu fàtte saafara fu sañ ta tuuru xeex ba ci biir lépp am na ci biir làmb ci lépp rek nga doon ko waaw pour doon ko rek waaye Modou Lo nag mën a guñu ko doon ne noonu waaw par kontaan naa ci yow merci
jërëjëf Aliou kon mbégte la kontaante tey suñu papa lañ gënal loolu muy père Bourkhane Wade père ki nga xam ne mooy père Abdou Bakhoum dégg nga li nga mu wax ci diggante Pokola Baldé ak Talfa waaye tamit ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo waaye tamit nee naa ko ba léegi sa diggante ak Modou Lo lan mooy problème bi qu'est-ce qu'il y a en tout cas daal dégg nga ni nga xam te ne mooy lu mu waxee ci wàccaay yi nga xam te ne am nañ ko war ko bëre muy combat yu am solo di wax kon jàmm xewal yàlla na ko yàlla tuuti askan Sénégal jërë ngeen jëf merci beaucoup. ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yëg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkane yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman.